Mère Daba noo def. sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sangab sangay ñebe dina sant sama ñaari waajur di sant sama ndey di sant sama baay di sant sama borom kër ba ci àjjanay Firdawsi delloo lépp suñu borom xam ne lépp lu am rek suñu borom la. tey nag ñu ñëw seet si Mère Daba mu nekk koo xam ne nii ku soxal Pikine kuy ngénte moom ngay woo kuy takk jabar moom ngay woo tamit ku tëdd ñu lay laabaan dañ koy woo mu doon géwél bu baax bu am jom dëkk Pikine doon garmi le 8 mars bi tey moom la ñuy seet Mère Daba tey nag ñuy waxtaanee lu am solo ndax dégg nga way ay décembre bi dalinko bi tey dañuy waxtaanee ci goro yi ak seeni goro. loolu nga wax ci ay décembre bi dëgg la ndax goro daa dox wàllam ba wàllam jeex na bàyyi jéeg bi sëy dox wàllam njëkke it na yem ci wàllu njëkke ñu xam ne ci wareefu njëkkee la nekk kenn ku nekk bay sa waar bu kenn ku ne bay sa waar jàmm rek kay am ci kër gi njëkke itam na yem wàllu njëkke rek ñu xam ne njëkke la ndax jigéen la ci kër gi rek. goro bu baax bu ne salaamaaleykum ci kër gi fekk sa yaay jëkkër sonn war nga koo jàppee ndey ja nga bàyyi ca kër ga wala mu gën a la ndey ja nga bàyyi ca kër ga bu ko defee rek jàmm doo ngay am moom itam nga fekk si kër gi mu def la doom bu jigéen nga gënal ko doom bu góor gënal ko doom bu jigéen kon jàmm doo ngay am ci kër gi. tant que jéeg buy sëy nga nekk bëgg a gérer sa ménage bëgg a liggéey. soo ko doon dundee ak yaru xale yi. nu ma koy dundee ak yaru xale yi xanaa jàpp ci rek ndax dama daa xëy ba wàcc ñëw togg sama añ bu ma jaay wàcc ñëw togg sama añ loolu laa ko daa dundee man ak sama borom kër mu jàppale ma ci loolu ndax dëgg yàlla. ak kër yi ma jur leen ci yar leen ci nag ñoom ñëpp ci tubaarikàlla macha allah njaayam yàpp dong lañu xam ndax kenn ku la nga nàmp moom ngay toqamte ko. léegi ban conseil nga ñu jox ñun ñii di ndaw war a sëy te war a gérer suñu jëkkër war a gérer suñu kër. conseil ma leen jox leen rek la ndax kër ñaar ko bokk su góor dem ba moo ta dem bu góor demee ba moo ta dem jigéen a cay topp ndax dañ ne góor baax na jigéen baax na ñaar loxoy takkab sër ñaar loxoy butuñu tubay loo am bokk la sa borom kër. sëy xare la say ne saa yu ca juree doom jam nañu la goro baax na ni mu war a mel. ne moo yaay jëkkër doom ji ñëw ci kër gi bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñoo fekk si la fi nga nekk def kon doom ji nga jur soo ko defee da nga mën a nekk ak moom. ki nga xam ne moo ñëw itam fekk si la ci kër gi bàyyi ndeyam bàyyi baayam nga def ne yaay mag baayam wala mu gën laa fonk yaay mag baayam bu ko defee du ci am leen lu muy réccu. di leen sant nag ci lii ngeen di sargal sama bàjjan di sama goro ma nekk ak moom ci kër gi nag te musuma jooyloo musta xonqal sama bët man goro buy teg mititab goro man xaw ma ko ndax man sama bàjjan laa nekkal muy sama baay lu mu du def doomam yi mu jur duma ko def taawam moo ma jël ñu tuddee ma ko te musuma def loo xamante bi naqari na ma. sama yaay jigéen la joo xamante ne ni jigéenu royukaay la ñun ci moom la ñuy roy ndax dañ koo fekk muy dóor waar. yaay ju mat yaay la waaw te yaay ju ñu yiir la yaay ju ñu yërëm la kon su ngeen ma si laajee tey dinaa si sawar a wax waaw ndax tey métier bi ma nekk nii di yëngu yàlla ak moom la ndax dafa ma daan boot man tey dafa ma daan boot di ko jaay kon su ma màggee ba nekk ci kon du ma def lu di ko gërëmee. liggéey rek laa xam ci moom liggéey rek laa xam ci moom ba ku ko ñeme da ngay nangoo liggéey waaw man dam koo fekk bi ma juddoo dam koo fekk muy liggéey. jàpp la ñuy jaay ak laxas. dóor li ñuy dóor dem ñibbi. goro maam muy dóor waar ak doom ji maam muy dóor waar naw naa la ndax boo soxlaa da nga faj boo amee problème sa lijjanti ko te ma sàmbat la xamal ma dem ba la xamal man daal ki ma naw ki ma bañ daal mooy ki ne yaa ci yëngutu ci leen man kooku laa bañ. sama bàjjan la moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay mu yar sama papa ba pare yar ma mën naa ni sama papa sori na ma waaye sama papa ngi nii jege ma ndax Mère Daba Ndiaye muy jigéen nag di jigéen goo xamante ni jigéen gu man góor la di teel a xëy di guddee wàcc yar ay doomam tamit ci teel a xëy guddee wàcc. le 8 mars dañ koy sagal jigéen ñi yow léegi lan looy ñan jigéen ngay demay délicat sagar leen. tubaarkalla 8 mars boobu nga wax nag 8 mars boobu nag jeeg jee ko moom nañ jeeg ji góorgóorlu fonk seen i jëkkër fonk seen i borom kër fonk seen i doom fonk seen ak njaboot. lu ma gën a neex sama goro mooy xanaa ba ma ko xamee ba tey liggéey rek laa ko xamee dañu doon boot di liggéey. ñoo judd fekk ko muy liggéey rek la xam ci la ñu yar ñun ñuy gorom yar ñu ci ay doomam. takku liggéey ak jiir doomam xamuñu kenn ku dul moom
yaa Daabo nag moom yaay teraanga la yaay xéewal la moom laa tuddee sëñ Fallou di ko ñaanal yàlla saxal ko may ko wér ak wérle. li ma koy ñaanal mooy gudd fan gu ànd ak wér ndax bu guddee fan rek dinañ am li ñu bëgg ñun. looy wax sa jabar ci 8 mars. moom it du ma def lu di ko sant di ko gërëm. baar la jigéen ju mat jigéen la barke Serigne Fallou uuf na njabootam yor leen nu mu leen war a yoree barke Serigne Fallou sonalu ma ci dara wër na Serigne Fallou sonalu ma ci dara. Ndeeram Sarr mbaar Ndeeram Sarr gànnama bu Aram Sarr kooku Diouf nu ma mel moom la jooyloo ma guddi jooyloo ma bëccëg lu ma neex na ko. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. xam ne da ngaa tëdd wàcc tubaarikàlla macha allah da ngaa sagal sa ndey sagal sa borom kër garanti sa sëy ndax tubaarikàlla buñ la joxe sa jëkkër nga mel na la neex sa jëkkër na xam yaay kan. loolu certificat ci say fondement la. fi sama papa Abdou Gomis a gaañ Farma Ndiako ju sa kayta nee naa ko lépp lu ma mel ni yow la bu dul woon yow du ma mel nii waaye ku gërëmul ki taxani rek doo gor damay gërëm bopp la jéeri tukkuloo tooroo da aara racine naa na ko lépp lu ma mel ni yow la yaay booy dama lay ñaanal gudd fan ak wér 8 mars bi lépp yow la di ñaanal sama borom kër di naan ko bu lépp neexee bu lépp baaxee yàlla ak moom a tax ndax bu ma newul woon bul liggéey fii du ma fi liggéey. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.